internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi teewlu seneinfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mardi di 18 août 2020 dañ koy tàmbalee ak xibaar bu tiis fii ci Sénégal ak génnuk àdduna ki ñuy wax soxna Indu Mbàkke nekkoon doom ci Serigne Bara Mbàkke mi nga xam ne doom la woon ci Serigne Touba moom nag mu ngi génn àdduna kon démb ci altine ji 17 août foofu ca Touba moom nag nekkoon na mag lool magoon na ci ay at te it kon moom moo nekkoon na rakku kon kii di xalif général ki fi nekkoon xalif général des Mourides Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moom nag soxna si démb bi mu génne àdduna kon ci même bés bi daal lañ ko suul kon fële ca cimetière Baqiya bu Touba. ñi nga xam ne ñoom la ñu cité woon kon jàppaleen ci affaire Iba Thiam muy jet-setteuse boobu nga xam ne kon dafa daal génnoon àdduna gannaaw bi mu amee overdose ci appartement foofu la ci Almadi ñi nga xam ne daal kon ñoom lañ cité woon ci affaire boobu te ñu ñaanaloon leen liberté provisoire nañ jàpp ne kon ñoom génnaguñu kaso parce que liberté provisoire boobu kon juge bi da ka rejeté seen avocat nag nee na dina saisir chambre d'accusation pour daal xool nan la ñuy def kon ba mën a obtenir loolu di liberté provisoire bi. Amadou Hott di ministre économie bu Sénégal moom nag signé na démb ci altine bi ak ambassadeur Japon bu Sénégal ab échange de notes relatif boo xam ne daal ab ndimbal la boo xam ne kon waa Japon ñoo ko jagleel réewu Sénégal mu toll ci 250 millions de yens loolu nag bi nga ko xaymaa ci ay francs CFA day doon 1 milliard 250 millions. muy daal kon ndimbal loo xam ne Japon daf ko jàppale Sénégal kon ngir mu renforcer sécurité alimentaire am. Sénégal nag moo remporté prix mooy concours international de l'UNESCO sur l'intelligence artificielle en Afrique loolu nag ab équipe bu étudiant boo xam ne 4 lañ te ñu jógee fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis nga xam ne ñoo teewaloon Sénégal. foofu la ca concours boobu nga xam ne ñu ngi ko doon amalee université bu Bordeaux bu France kon ci lañ remporté daal prix bu am solo boobu équipe bi nga xam ne nag ñoo teewaloon Sénégal di ay étudiants kon di ay étudiants yu fële di ay étudiants yu Gaston Berger ñu ngi tudd Saloum Sané Amina Awaña Fatima Sané ak Alassane Korengo Sagna ñoom nag kon ñoo fa défendroon couleur Sénégal ba gagné titre bu am solo boobule ñu ñëw nag bu ñu ñëwee ci tolluwaayu jàngoro coronavirus nag ci Sénégal bésub tey 926 tests lañ def mu am 68 yoo xam ne dañoo positif 41 yi di ay cas contact suivi mu am 2 cas importés ak 25 cas de transmission communautaire 39 patients hospitalisés woon ñoom bi ñu leen contrôlé dañoo négatif kon wér nañ wante am nañ lu toll ci 48 ci ay cas grave yoo xam ne ñu ngi réanimation bi fi jàngoro jógee nag bésub tey Sénégal compté lu toll ci 12305 cas positif mu am ci 7767 yoo xam ne wér nañ 256 ñàkkal nañ ci seen bakkan fi mu nekk ni am nañ 4281 malades yoo xam ne ñu ngi sous traitement tolluwaay jàngoro coronavirus nag ci Afrique continent bi fi mu nekk nii am na lu ëpp 1.100.000 cas positifs mu am 25644 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan kon te mbasu ba coronavirus bi waral ko bu ñu sukkandikoo ci kon bureau régional de l'organisation nationale de la santé OMS pour l'Afrique dëkk yi fi jàngoro ji gën a sonal nag fii ci kon Sénégal fii ci Afrique du Sud la nga xam ne mu ngi am 587 385 cas ak 11 893 décès Égypte topp si am 96 475 cas ak 5160 décès Nigéria topp ci am 49 068 cas ak 975 décès Ghana topp ci am 41 572 cas ak 223 décès Maroc topp ci am 42 489 cas ak 658 décès waaye li ñu nemmeeku nag mooy nombre infection yi muy nouveau cas yi ci continent Afrique daal ci semaine bi dafa wàññeeku ci 22% par rapport ak kon semaine bii ñu génne dañuy des ba léegi ci Afrique ak fële ca Mauritanie nga xam ne kii di ancien président bi Mohamed Ould Abdel Aziz moom nag démb ñu ngi ko doon auditionné police mu ngi ko doon auditionné kon moom nag xam ngeen ne dañ koy toppee daal mbirum détournement de biens publics kon gannaaw bi nga xam ne mi ngi nekkoon président kon foofale ca Mauritanie waaye moom mii nag di Mohamed Ould Aziz moom daal kon yéegul yàbbi wala addoogul daal jëmale kon ci mbir moomu nga xam ne kon moom lañ koy tuumaal.
ca Mali nag kii di imam Mouhamed Dicko nga xam ne moom moo jiite daal mouvement mu nga xam ne moo fi jiite kon mouvement M5 bi nga xam ne daal day laaj kii di président bi mu tekki ndombal tànkam moom nag gannaaw bi ñuy ruumandaat ci suuf naan dafa bëgg daal dafa am kon ay ambition ngir diriger dëkk ba moom nag nee na du doon candidat si lenn moom nag xam gannaaw bi muy def entretien ak RFI foofu la xam le ne du doon candidat 2023 moom nee na du doon candidat kon pour dara. ba léegi ci xibaaru kon dañuy dem ci xibaaru àdduna ak lii di tribunal spécial bu Liban nga xam ne ñoom daal xamle nañ ne kon amuñ benn preuve ne kii di Hezbollah kon dañoo daal bokk ci assassinat bu ancien ministre libanais bi di Rafik Hariri bi nga xam ne kon ñu ngi ko faatoon février 2005 tribunal bi nag kon tey jii si mardi bi sax kon lañu le juge bi wax daal verdict boobu kon ñu jàpp ne daal kon seetal nañ ñii di dirigeant ay Hezbollah daal kon seetal nañ leen ci assassinat bu ancien premier ministre bu Liban di Rafik Hariri. tolluwaay jàngoro coronavirus nag ci àdduna bi fi jàngoro duggee boobu sub tey bii compté nañ lu toll ci 21 826 342 cas positifs mu am ci 13 888 301 yoo xam ne wér nañ 773 152 kon ñàkk nañ seen bakkan ci ay nit ci àdduna te li ko sabab di mbasu ba coronavirus. États-Unis di waa Amérique ñoo wéy di gën a sonn ci mbas mi ñoom rek am nañ lu toll ci 5 436 026 cas confirmés mu am 170 155 américains yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan te mbasu bu coronavirus bi sabab ko lii la ñu tey ci xibaar rafetlu. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo